man mii tamit ñàkk adversaire moo tax ma jël la ci làmb. Ada Boy wax na xas-xas noonu digganteem ak Thiandoum 2 tey woote na par presse yaakaar naa ne sànq li ma wax rek table bi nga gis ñëpp ñëw taxaw ku ci nekk làmb am nañ ci ñoom yaakaar ñuy ay champion yoo xamante ne Parcelles gi ak Grand Médine nañu gën. Parcelles yëpp nekk si ginnaawam. ñuy nuyu Ada bu baax a baax bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi combat bi yaakaar naa ni yegg si na lan ngay wax waa Parcelles lan ngay wax waa Cambérène lan ngay wax sa adversaire ki nga xamante ne mooy Thiandoum 2 Ada nuyu nañu la. waaw mais salaamaaleykum ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi maa ngi gërëm sama ñaari waajur di leen ñaan yàlla fi mu nekk am gën a leen fi ñu jógee di nuyu waa Parcelles ak waa Cambérène xam nga di nuyu Mboor yi di nuyu Bawol yi di nuyu waa Parcelles di nuyu ñëpp di nuyu sama mbokk mbër yi ma fi nekkal xam nga bàyyi ma kenn ku ñëw ak ku ñëw yëpp maa lay sant di la nuyu xam nga di la gërëm di sant sama waa équipe waa équipe Dóor waa équipe Jàmbaar xam nga di nuyu sama gars yëpp ñoom Moussa ñu leen jaxat may laat sama Amar Mame Goor Thiat ñu ñëpp la di son ñoom Talfa sama gars yi ñu may kontaanal sama morom bëri ñoom Valdo Sarko Barafaan Kamaay sama grand góor a soog maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Parcelles ak waa Cambérène di leen ziare ñëpp waaw. Thiandoum 2 dafa am loo ko waxoon mooy dama amatoo mbooloo géejawaay booy def open press danga koy bokk ak ay nit looloo war a tey nga woote mbooloo mi yëpp wuyu si. non du loolu sax amaana man bàyyi jëli xëy na sama gëj a bëre sax moo waral muy demee nii mais man su ma doon bëre chaque jour dépassé naa bi ci mbooloo dépassé naa bi ci palmarès mais xëy na nag yàlla mooy dogal nit ñi da nga am loo xamante ni sa temps noonu lay demee ku nekk ñii dañuy gaawle ñii yéexle mais lenn lu nekk rek da nga koy sant yàlla mais du lenn loo xamante ni si Thiandoum 2 man lu ma koy fan la wala lu ma koy xaar muy bëre muy mbooloo te bu dimanche nag dina gis ba mosul gis doo ban benn gars yi wàccuñu dimanche nit yi demuñu fenn dina xaar ba dimanche incha allah wala dina xam dina teg gémmiñam ci lépp parce que du maa ngi moom sax nag waaw. mu mel ni gëm na ni li ngay wax nii da nga koy wax pour nax ñi nga xamante ne ñooy say supporter mais bu ngeen demee bu arbitre bi minute bu ne la toogal fii nga toog man du ma naxee man du ma wax lu ma gëmul mboor laa te doomu góor laa parce que alxuraan ñaari góor ñoo ma jur ma judd ñetteel leen du ma mus a wax lu ma gëmul du ma mus a wax lu nekku ci man du ma mbëri yoo xamante ne science di wax nii de man damay rey sama bopp ci entraînement rey sama bopp ci lépp lu mu yaakaar laa la xoolal li fi nekk moo ko te ñan ñoo di bàyyi ñëw li ma ko waxoon du dee ñëwee ma daan man Ada maa la wax ne soo yàlla su ma amee fan bu dugg incha allah ba ca làmb suñu ma yeggee yàlla na ma yàlla may dem Thiandoum 2 ñaa ko daan jël bu gaaw wan làmb di wax moo la woon. loolu bëgg naa la ci loolu say supporter ndax yaakaar naa ne ñi ciy bëre bari na yow ñi ciy bëre sax mbaa la ñu leen di rafetlu ak yeneen xale yoo xamante ne ñëpp dañ leen di xaar surtout yéen seen génn fii ci Cambérène ak Parcelles nan lañ leen mën a xaar. waaw incha allah génn bi dina neex te dinañ indi mbooloo bu soobee yàlla di ñaanal yàlla ñeen baala bu ndaw boobu ndam di ko ñaanal góor a soog di ko ñaanal Talfa sama sët ak mbëri am Parcelles combat yëpp ak Cambérène ak Grand Médine yàlla may leen ndam dara ñun loolu rek la ñuy xeex waaw. ma gis sànq Talfa mel ni dafa am lu mu yëg ci yaram bi tàng mu jooy daanu Ada Boy Baol mu toog tuuti moom it du mel ni dafa am lu mu yëg ci yaram moment bi ngeen di yëg ci biir géew mun ngeen di wax lan ngeen yëg. waaw man ak moom benn lañ kenn ku nekk day montali moroomam soo ñu gisee suñu wax bëriwul ma ak moom man du ma wax lu ma gëmul du ma wax lu nekkul ci man melu ma noonu laaj ko mi ngi nii dëgg rek laa koy wax lu mu métti man dama koy wax dëgg la parce que alxuraan parce que xamul daa lool xam na ci lim nekk mu jox ma cër su ko neexoon def lu ko neex parce que yàlla mooy dogal li ko yàlla dogalal nangu na ko man la lu ma koy lu ko nit ñi wax su bañee man su ma ko waxee mu nangu ko kon moom su amee lu mu yëg man damay am lu mu yëg parce que man ak moom benn la ñoo bokk deret ba pare di bëre yàlla boole ñu mën a ànd ñuy ànd tamit loolu sant yàlla la li ne si moom ak man li ne si man jàmbaara ngi sa waay xaar leen ko su ñuy bëre ak moom nekk ak moom yar ko ñoo ko xam tey bu bisam sax bañ ci wax kii wax yëpp mais dafa am nu mu demee te yàlla mooy dogal ndaxte ni bëre rek ni yegg yombul waaye nag su ndog-ndog amee boo defaraat sa bopp di nga jàll. waaw. am ñëwal. Baye Djili. waaw maa ngi lay ziar Thiandoum. maa ngi lay ziar. Ada Boy Baol du moins maa ngi lay ziar. sa adversaire Thiandoum 2 dani problème mu adversaire laa am yow nga ne ko problème mu adversaire man it laa am waaye dani qualité bi nekk ci moom nekkul ci yow te bu la joxee dërëm doo ko wecc. day jaaxaan di saw. déggu ma boppam lay nax day jaaxaan di saw. man maa ko dàq bëre aller ak retour. maa ko kër nan fuuf te buñ tasee li ma ko waxoon nag bu ma ko nuyoo mu xam ne góor dëgg ko nuyu li ma koy wax nag dégg ko daa jàpp li may waxee man ak moom dégg ko mais dama ne la bu dee bëre kase wala ay weccet man ak Thiandoum 2 seetante wuñ ko
leneen li ma lay laajaat mooy bëre bi ci xeex lay jeexee wala ci bëre lay jeexee. laaj rek bu ma ñëwee lu bëre bi laaj loolu laay def man su ma ñëwee bëre dóor laa andi su ma ñëwee li làmb ji laaj loolu laa koy defal li ma amoon solo mooy ndam te incha allahu rabi dinaa war ci kawam àdduna yëpp di ko gis. sama dernière question mooy say supporters ak ñi fi dëkk ñëpp nee na li ñuy jooy mooy boo bëree tey balaa ngay bëreewaat day yàgg lan ngay wax promoteur yi ci loolu. waaw di wax promoteur rek ñu ñëw jàpp si xam nga loolu xam ne man làmb moo ma ñor te làmb laa bëgg te su ma sayoon xam nga du demee nii mais nag li muy bëgg nekkul loolu la yàlla di dogal comprendre man su ma sayoon dépassé naa fii bu yàgg parce que 2006 ba tey maa ngi bëre kon maa ngi bëgg a def benn temps ci làmb kon ñaan naa yàlla dépassé fu ma nekk nii mais bu nekkee Thiandoum 2 mi la ma laa mën a xamaguñ ma ndax du mag moom sax la. Thiandoum 2 nee na bunt bi moo ko taxawal de. te da koo téye ba mu dëgër. yow yaay man damay daaj di def ñaan ñoori laa la wax code bi lu mu diis di damay yéeg. waaye bàyyi ma waay ma waay wax ay Thiandoum. li may wax nii ñi ma xam gëm nañ ko bu baax. xam na li ma xamul nag amul problème nañ ma xaar ko dimanche. Thiandoum mu ngi lay seetaan actuellement nii en direct mu ngi di jàkkaarloo ak moom kàddu yu mujj yi nga koy wax tàggatoo yan kàddu la bokk. non Thiandoum moom li ma koy def maa ngi koy ñaanal wér di ko ñaanal sama bopp xam nga di la wax ne bu soobee yàlla bu dimanche bu ma la fekkee ci làmb ji di nga xam ne ñàkk du feeñ ci taw buñ bëree ba pare waaw maa ngi sant yàlla bu baax xam nga di woo waa Parcelles di woo waa Cambérène xam nga di woo waa Parcelles yëpp bàyyiwuma kenn di wax ni ñi nekk Parcelles ak Mbawar ak autorité xam nga nañ ñëw jëndal ñu ay billets parce que ñun dañuy sonn dañuy bëre duñ mën a am sax benn bolo bu tëjee tey benn taw baa bi sama ginnaaw exemple day bëre mu am sax ko jëndal benn bolo bu billet te gis ngeen ni muy def instant kon kooku bu doon bu doon jëndal billet nan lay def mën nii ka noonu damay bëre booy ñooy jaayat ak seen bopp jëndal seen bopp billet dem instant te ñun dafa toll boo xamante ne ñun xam nga dañu war a jàppale ñu fi taxaw nii dañ fi war a jóge jàll peut-être pour ñu dem faaw ñu jàppale ñu parce que Parcelles am na mbër bu ne am na espoir bu ne mais bu ñuy jàppalee incha allahu rabbi ñëpp bay génn xëy na nag àdduna rek kenn ku nekk rek xam nga ni ma ko waxee ak sa wërsëg mais li am ba am mooy maa ngi sant yàlla di woo samay mbokki Mbawar Mbawar xam nga Mara Kane depuis Amérique Ngor maa ngi koy sant ku ma jàppale la woo ma Mara góor dëgg la barke alxuraanul karim maa ngi sant Matar Mbaye bu baax di sant waa Mbambilor tamit xam nga dafa am suñu benn gaan boo xam ndeysaan assise dafa wàññeeku yal na ko yàlla yërëm xaaral àjjana moom foofu la dëkk ak suñu booyee ko Cambérène fii nii Alsaan ak beneen góor xam nga leneen yàlla yërëm xaaral àjjana xëy na noonu la waroon demee ñu ngi leen ñaanal bu baax Cambérène ku ne xam ne fan yi neexul xam nga ak booy yi dëkk Mbambilor rek ñu ngi leen ñaanal di leen nuyu tamit xam nga di leen sant di leen gërëm di nuyu sama yaay yaata bu baax nit ku ma jàppale la maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di woo Baye Lan Jaay ci combat di woo Ibrahima Kanté di nuyu Aada Jokkel bu baax di nuyu Modou Bey Patarom xam nga di nuyu Père Ba di ko woo si combat bu baax Youssou Ndoye